xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. influenceur wala tiktokeur bii di borom réew mi yoon daan na koy teg loxo jërë ngeen jëf ci ànd bi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD. tiktokeur bu siiw bi di wuyoo ci turu borom réew mi ñu xam ko ci ab filtre boo xam ni daf koy def filtre boo xam ni nag golo la mu koy faral di utiliser woo ci ay vidéo yu muy def moom bi nekk koo xam ni dafay défendre Ousmane Sonko ak le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom mi kon daan nañ koy teg loxo ñi def loolu yi di cybersécurité. raison yi tax ñu jàpp ko nag ba tey mu nekk loo xam ni xamaguñ ko waaye ay déclaration officielle tamit daat ci amagu ci waaye nañ leen toppal yooyu lay xibaar. ci mbirum Lat Diop bi nga xam ni moo nekkoon ministre des sports mbir mi nag daan nay am ab développement bu bees waaye sax bu mag lool ginnaaw bi nga xamee ni information yi ñu am jëlee ko ci seen web juge d'instruction financière en charge des dossiers moom mi nag daal daan nay accéder ci demande bi nga xam ne nag avocat mi daan nañ koy defoon ngir nag ñu daal di am ab expertise médicale ngir ñu xool nag li nga xam ne rek moo di ay wér-gu-yaramam wala sax condition de santé ndax Lat Diop mi daal mën naa continuer di nekk ci kaso bi wala déet. Lat Diop mi nga xam ne daal jamono ji mu ngi ci cellule 42 bu prison bu Rebeuss moom mi nag état de santé am daal di nekk nag jamono ji loo xam ne moom moo nekk débat bi ginnaaw bi nga xamee nag daal procureur financier daan nay opposé ci nag demande d'expert daan nay opposé ci demande de liberté provisoire bi nga xam ne defoon na ko. magistrat instructeur bi daan nay décider ngir nag ñu daal di ordonné kon l'examen wala sax ñu daal di xool def li nga xam ne moo di ab examen médical ci wàllum wér-gi-yaramam ginnaaw nag bi nga xamee ne daal dossier bi nag daal nañ koy yóbbu ca ordre des médecins du Sénégal ngir nag ñu daal di jël benn médecin boo xam ne nag médecin assermenté lay doon ngir mu xool boobu la expertise. bu dee certificat médical bi nag daal dafa wax ni Lat Diop moom mii wér-gi-yaramam mayu ko muy nekk nag ci kaso boobaa mën na bénéficier ci li nga xam ne rek moo di ab liberté provisoire. bu dee tamit dafa soxla daal ay soins ñu faj ko yu ni mel mën nañ koo transférer ca pavillon spécial bi nga xam ni moom moo nekk ci administration pénitentiaire bu nekk ci hôpital Aristide Le Dantec waaye itam ba tey loolu yëpp daal mu daal di nag mën a am ak wér-gi-yaram ñu daal di koy mën a faj waaye nag loolu yëpp nag daal bu dee amul moom mii Lat Diop kon rek dafay wéy ni di des ci li nga xam ni moo di kaso bi ba tey. député maire bu Louga bii di président bu parti Farlu di wuyoo ci turu Moustapha Diop moom mi ñu daal di koy convoqué woon 18 mars 2025 15h ci commission ad hoc ba nga xam ni taxawal nañ ko ci assemblée nationale. Moustapha Diop mii nag ñu koy tudd ci mbirum Tabaski Ngom nekk ab jeune inspectrice de trésor public moom mii di Tabaski Ngom daal di wax ni dafa jox Moustapha Diop lu toll ci 700 millions francs CFA ngir mu mën a financer campagne am ci élection législative yi ñu génn. ba tey loolu yi nag Moustapha Diop boobu yi ba léegi nag kenn dégg ko ci waaye nag daal nay wax ci boobu la mbir moom Moustapha Diop kon daal noppi gi nga xam ne nag defoon na ko daal na koy dakkal ci ab interview boo xam ne sikk na ko ak Jacob Post TV ci loolu nag daal moom Moustapha Diop daal nay wax kon commentaire am bu njëkk ci entretien boobu yi moom Moustapha Diop daal nay wax ni daal nay rassurer ay militants am ak ay partisans am daal ni nag mu ngi sant bu baax a baax militant ak partisans yu parti bii di Farlu mun nag daal mi ngi kontaan loolu ci engagement bi nga xam ne am nañ ko ak jàppale gi ñu koy jàppale mu ne affaire bi nga xam ne nag dafa am ak jigéen koo xam ne dafa wax ni dama ko war a jox 700 millions de francs CFA dama bëggoon nag indi ay leeral ci wax jooju mu wax mun nag daal militant am yi ak militantam yi ci mbir mii daal mu ni ku set laa ci mu ni nag amul dara nag loo xam ne daal lu may tiit la wala loo xam ne dañ ma koo taxal mu ni kenn mënumaa topp ci yoon ndax dama ko war a jox dara biñ ko laajee nag ci mbirum 700 millions yi nga xam ni dañ ko koo jox ngir mu amal ci ab campagne électorale wala yu ni mel Moustapha Diop daal daan nay weddi mbir ma ba set ci wecci nee na man mii nag daal maa financé sama campagne yépp ci sama xaalisu bopp nee nag daal xaalis boo xam ne utilisé naa ko tamit mën nañ koo retracé maanaam daal am na fu mu jaar foo xam ni mën nañ ko faa xoolee mu ni nag ci loolu yi amul dara loo xam ne nag dama koy nëbbu ni buñ laajoon daal candidat yi nag nañu justifier wala daal nañu wane fan lañ jëlee seen ay financement ci campagne yi dinaa bokk sax ci ñi nga xam ni ñoo koy njëkk a def ci ak fàttali jeune inspectrice bii bokk ci trésor public di wuyoo ci Tabaski Ngom moom mi daal dafa waxoon ni nag dafa jox ab somme bu am solo ci nga xam ni moo di Moustapha Diop loolu yi tax kon ñu daal di commission ad hoc ñu daal koy taxawal ci assemblée nationale ngir nag convoqué Moustapha Diop ngir déglu ko ci ginnaaw ba ndax dañuy lever immunité parlementaire am wala déet ci boobu la mbir. dañuy ñëw ba tey ci assemblée nationale ab commission des lois boo xam ne war nañ ko faa amal commission des lois de l' assemblée nationale ñoom ñi daan nañ leen convoqué vendredi 21 mars 2024
yéen nag ñu daal di xool proposition yi nga xam ne def nañ ko ci ab loi interprétative de la loi d'amnistie de 2024 boobu nag daal ab communiqué boo xam ne sax wax na ni communiqué bu ñu signé la par maître Abdoulaye Tall président de la commission boo xam ne nag jamono ji leesu ko daan nañ yor copie bi ginnaaw ay critiques yoo xam ni daan nay am ñu jëmale ko ci député Pastef bii di Amadou Ba moom mi nga xam ni moom moo déposé proposition de loi boobee nekk ab proposition de loi interprétative moom mii nag daan na indi sax ay leeral ci rëccitam boobee moom nag daal mi ngi wax ni objectif bi mu am nag ngir leeral mbir yi la ci nan la ñuy appliquer loi d'amnistie boobu ndax daal ñu daal di xam nag ci lan lañ koy leerale ci lan la ñuy jëm ngir nag daal mën a moytu yenn ambiguïté yi nga xam ne dafay am ci boobu la mbir moom mii nag daal di Amadou Ba daan nay wax ne daal visé wul nag ngir indi ab abrogation totale wala sax partielle ci loi d'amnistie boobu waaye nag loolu teewul indi na coow lu bare bare ci réewum Sénégal. activiste bi di wuyoo ci turu Ardo Gning moom mii nag daal mercredi la daal di dem ci daal taxaw ci tribunal flagrant délit bu Dakar ñu koy toppee discours contraire aux bonnes mœurs moom mii nag daal di nangu li nga xam ne moo ko def ci kanamu juge bi daal di wax nag daal njuumte la waaye nag dootul amati benn yoon mun nag daal dafa def ab post ci Facebook loolu yi nag daal mi ngi dépendre ci nan la ko nit ñi di déggee ak nan lañ koy comprendre. mu ni nag saagawuma kenn te nag aw moon sax intention pour heurter mu ni nag njuumte la rek boo xam ne def naa ko waaye dootul am benn yoon daal di réccu li nga xam ne def na ko procureur daal di koy interpeller ni ko lan nga bëggoon wax ci càppa bi nga xam ne bind na ko Ardo Gning nag daal dinay jéem a justifié wu militant yi passif yi daal la wax ne ñoom ñoo ko doon menacé di ko wax nag daal doo korité sa kër prison rek ngay korité mu ne loolu yi dem ba devenir ba nekk loo xam ne lu viral la mu daal di répliqué nag dem na sax ba wax daal ni daal Assane Seck nag wax na lu gën a garaaw li nga xam ni moom wax na ko moom mi di la maître des poursuites di ki nga xam ni moo di procureur daal koy surmonné daal ni ko démb daal mën nga saaga tey nga saaga demi tamit nga daal di saaga waat mën nga ko ne di saaga yow mii daal mesuré woo kàddu yi nga xam ni moom nga nekk di wax mu ni nag ci ginnaaw ba nag ci ngeen nekk di réccu yu ni mel da ngeen di nekk nag di wër rek li nga xam ne moo di buzz loolu yi war a tax nag ngeen nekk ci ay situation yoo xam ni situation yu doy waar lay doon mu ni ko daal càpp nag dafa am lu muy firi ci wolof mun nag signification boobu yi moo am dafa nekk nag baat boo xam ni aw saaga la te nag nekkul loo xam daal war nañ koo wax ci plage publique mun nag daal moytu leen rek di toog ci kanamu micro yi ak di wax lu leen neex loo xam ne rek nekk na seen xel procureur nag daal di insisté bu baax a baax daal di wax ne daal propos yi nga xam ne wax na ko moom muy ay kàddu waru ko woon a wax en tant que chroniqueur mun nag daal lépp loo xam daf koy war a wax dafa war a nekk nag loo xam ni lu correct la war a doon mu ni nag parole yi nga xam ni wax na ko ak comportement yi nga xam ne am na ko loolu daal dañ ko war a sanctionné ba tey nag ci mujj gi procureur daal nay sàkku ñu daal di koy tëj kenn juróom benn weeri kaso yoo xam ne ñett yi lay tëdd loolu yi kon verdict dina génn le 26 mars bi ñu dëgmal. Guy Marius Sagna mi ngi chargé chat bu Y'en a marre di leen attaqué bu baax a baax dem sax ba leen di woowee insignifiant chat di mouvement Y'en a marre ci ab conférence de presse boo xam ne daan na koy def di wax ci loi d'interprétation bi nga xam ni daan nañ koy indi loolu yi nag daal moom mu dem sax ba koy comparé ak carte bloquant di président Abdoulaye Wade mu nekk nag comparaison boo xam ne daal Guy Marius Sagna mii daal jàpp na nag c'est du n'importe quoi loi interprétative bi nga xam ne daal nay ñëw moom muy caat jàpp na ni sax moo gën a garaaw sax carte bloquant di président Abdoulaye Wade loolu yi daal tax nag moom mi di Guy Marius Sagna daal daan li mu wax ne kon daal du dëgg mu ni lii lépp daal lu ñuy wax excessif gis nañ ko ci lii waaye tamit lu insignifiant la bu ñu demee nag bay comparer ñaari mbir yi dem na sax ba jàpp ne daal saaga nag intelligence su Sénégalais yi la loolu lii la Guy Marius Sagna daal di bind. di leen jaajëfal baax a baax ci ànd ak ñun chaîne bi di Buzz 221 HD di ñaan ngeen abonné suñu chaîne YouTube te activer cloche de notification bi pour bañ a rater suñu yeneen vidéo jërë ngeen jëf.